jam seen and ak seen seen youtube tass info boudé gan nga bi wéyel di abonné té di partager seen flash info di ñëw bu fa ci mali ci ñi nga xamanté ño di soldat yi nga xamanté ñi di wa mali jappo nañ leen mu nekkon soldat yo xamanté ñi ngi dëkke feulé ci côte d'ivoire gannaaw ñom ministre des affaires étrangères bu côte d'ivoire gannaaw bu fa ñëwé ci feulé ci mali agit médiation bi nga xamanté ni ki di jité affaires étrangères bu togo ñëwon na fa seen leul bu yag bobu mujjé nañ jëm ci lu jugé ñi nga xamanté ñoti 46 soldat yoy wayé dal ci jéxétal ba modi ñoñu mujjé na leen jëm ci walum jugé leen jugement bi nak dina dess ndaxte ñi ko door ci alhamis ji war ko wéyel ndax kat gouvernement bu mali lam leen jappé modi ñi ay mercenaire la non motax mom mu tej leen ci juin ba legui mu ne du leen bayyi li am nak modi li di prison bu ñu ci duggé ñom soldat yoy ndax ki di assimi goyta dina leen nango defal grâce am de gannaaw médiation yu bari nga xamantene ñi ko doon def waye ñom ci enquête interne bi ak résultat interne batay ji na ngun ko gëné ci public bi motax ñi ñort ni mën na am seen waxtaan ñom seen digënté ñom ñoñu dina jëm ci lu may grâce présidentielle ñi nga xam tane ñoo di 46 soldat yo nga xam tane ñi ngi dékké feulé ci Côte d'Ivoire té ñëwone ci Mali Assimi Goyta ñom jappalé ci ni kat ñi ay mercenaire la non yu duggal seen dëkk motax ñom ñu am sañ sañu dal di leen japp